أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على جميع أنبياء الله ورسله وفي طليعتهم نبينا الهمام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى المولى عز وجل، وأحذركم كما أحذر نفسي عن معصية الخالق تبارك وتعالى، فالخير كله في الاتباع والشر كله في الابتداع. ألا إن هذا زمان كثر فيه النسيان، والباري تعالى يقول: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إخوة الإيمان، ها نحن أولئك نتعب دائما وأبدا فيما يصلح دنيانا الفانية، ونغفل عما يصلح آخرتنا الباقية. نتعلم الحرف والمهن حتى نتقنها أيما إتقان، ونبخل عن إمضاء ساعة واحدة في تعلم فقه العبادات كالفروض العينية من طهارة وصلاة وزكاة وصوم وحج. أيها المسلم، كان لزاما عليك أن تعرف معنى الغيبة في الإسلام لتتجنبها، ومعنى أكل مال الغير ظلما وعدوانا لتبتعد عنه، ومعنى الخيانة بالأموال العامة المملوكة للجميع حتى لا تخون فيها. وقل هذا في بقية المعاملات. أيها الإخوة، إن يوم القيامة يوم رهيب، فماذا أعددنا له؟ أباللهو واللعب أم بكثرة الكلام فيما لا ينفع في القبر والحسر؟ واعلم بأن وقت شخص من أعز أشيائه فأشغلنه بالأعز. فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. إن الحمد لله تعالى نستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على ذلك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. أيها المسلمون وأيتها المسلمات، إن تعلم الفروض العينية لازم على كل مسلم ومسلمة. يجب على كل واحد منا معرفتها قبل التفرغ للأعمال الدنيوية. يتعلمها النجار قبل دخوله المصنع، ويتعلمها الحداد والبناء والدباق قبل الحدادة والدباغة والبناء. فمن عكذ هذا النظام واستغل بدنياه دون آخرته فقد خسر الدنيا والآخرة والعياذ بالله تعالى. يقول خادم الرسول: تعلموها ولو باللغة الأعجمية، ومن لم فلا يلومن إلا نفسه. bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di dénk suñu bopp ragal yàlla. ñoo ngi leen di moytandikuloo itam mooy yàlla. ñu xam nag ne yiw yépp mi ngi ci topp sunnas yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye safaan bépp mi ngi ci topp ay bidaa. ñu xam na ne toll nañ ci jamono yoo xamante ni fàtte dafa yomb, te fàtte du ci génne nit ki, ndax sunu borom nee na woon: xanaa bu leen jàpp ne yàlla dafa sàggan ci li ngeen di jëf. bu nit ki sàgganee ba fàtte itam yàlla moom du fàtte. ñu xam nag ne jamono ji waxtu wu nekk ñoo ngi sonn ak di kër-këri ci luy defar suñu àdduna, waaye ñu ëpp ci ñun
sàggane liy defar seen àllaaxira. àdduna day jeex te àllaaxira du jeex, waxtu wu nekk nag nga sëgg ci luy defar sa àdduna ba mu jag, waaye fàtte nag sa àllaaxira ja nga xamante ni ëllëg mooy sa kër gu mujj ga du jeex. waxtu wu nekk ñoo ngi jàng métier te jàng métier ayu, ñoo ngi koy jàng ko ba rafetal ko man ko lool, waaye noonu nañ cee sonne bu ñu ko sonne woon ci wenn waxtu rek ci bis bi, ñaar fukki waxtu ak ñeent nga jël ci benn waxtu rek ci jàng nooy jaamoo yàlla, xam sa faratee jëmm, xam nooy laabe, nooy jullee, nooy natte asaka, nooy woore, nooy aje. loolu day mbokki jullit yi ñu ko sàggane bari nañ lool. te jullit bu nekk moo xam muy góor wala jigéen waroon naa jàng ba xam lan mooy jëw ci lislaam ngir mu mën koo moytandiku. war naa jàng ba xam lan mooy lekk alali keneen te mayu la ko, saraxu la ko, war na koo jàng ba xam li àtteem ngir mu mën koo sori. war naa xam itam ñu dénk la alali réew mi nga wor ca loola lu muy jural nit ki ëllëg yawmal qiyaama. loolu lépp nag da ko war a jàng, xam nu muy jaamoo yàlla, xam nu muy jëflante digganteem ak moroom yi nitam. ñu xam ne bis penc bis bu raglu la, kon nag war nañ koo waajal. waaye ci lu ñu koy waajal ndax ci am poro yi doon ak bari wax ci loo xam ne du la amal njëriñ ci sa biir bàmmeel ak bis penc. déedéet, da nga koy jeexal ci jaamu yàlla gi tax sunu borom wàcc la ci kaw suuf, waaye jaamu yàlla googu itam nga bañ koo tëñëxu te jàngi ko ba xam ko. ñu xam nag Sëriñ Tuubaa waxoon na ne nit ki waxtoom bokk na ci gën a seer. ginnaaw nag da ngaa am lu seer te mooy sa waxtu bi nga am ci sa àdduna, nee na boo koy sànq ko ci lu seer. waalam bi anna waqta shaxsin min aaz asyaihi fa asghilanhu bil aaz. kon nag ñu xam ne mbokk jullit yi jàng faratay jëm yooyu ñuy wax jullit bu góor la war ak jullit bu jigéen, ñoo ñépp ku nekk daf ko war a jàng njëkk muy yittewoo luy defar àddunaam. am menuisier daf ko war a jàng bala may dugg ca mbaar ma, naka noonu tëgg ba ak maçon ba ak wuude ba, ñoo ñëpp ak commerçant ba ak képp ku yor métier da ngaa war a jàng ba xam faratay jëm yooyu te jàng ko jëfewut. boo ca defoon waxtu rek par bis doo ca jeexal daanaka ñaari at, lu dul ne ñaari sax at sax ëpp na ca nga xam lépp, xam sa métier miy defar sa àdduna, xam nooy jaamoo yàlla mu defar sa àllaaxira. waaye ku ko safaan nag yittewoo àdduna rek, jàng sa métier ba rafetal ko rek te xamoo dara rek sa diine di tëñëfu rek, ñu wax nga lànk, yittewoo defar sa àdduna rek bàyyi sa àllaaxira. loolu yàlla nañu ci yàlla musal, waaye mooy pertement àdduna ak àllaaxira. Sëriñ Tuubaa day radiyallahu anhu bind na bàyyi ba fi wax nit ñi dégg mu jëf, waaye bokkoon na ca lam waxoon nag nee na faratee jëmm yooyu bu leen ko sàggane. nee na ngeen ko jàng donte ne ci seen làkk wi ngeen nàmp la, donte ci wolof yi nga nàmp la, séeréer, bambara, loo ko jàngee ngir man koo xam nee na jar na ko. nee na ku deful loolu lay xamoo te jàngiwoo, nee na ëllëg bis penc booy yedd bul yedd kudul sa bopp. yàlla na yàlla musal ci loolu. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. rabbana faghfir lana dunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abrar. rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. rabbana ighfir lana warhamna wa anta khayru rahimin. rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. طول لنا عمرا صح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.